Kenn xamul mën ta toog waat nguur ci sa kër ci sa loxo ni lu ma fi jaamu yàlla nangu na.
kenn mënta tok waat ne li ma fi togn yalla jéggal na ma kenn mënta tok waat ne sama digënté ak sama nawlé togn yi ma fi togn jéggal nañ ma nit nak bu umpulé nonu bopam warna wajal bopam ci lu bari légui tiaxan yi bari na dé nit ñu bon yi bari na dé nit ñu éñaan yi bari na dé nit ñu soxor yi bari na dé ñu ju sew yi bari na dé wa nit ku tribé ku mel nonu nak sa su né mu lay tégal nit ku baax nit ku baax nako wéddi nit ku baax yi té dëmm ma man ku bon do rek fi né so rek fi né wéddi ku baax yi ki jëf ya nga jëm ci yalla jëm Seigne Touba di liggéey bax té bu lañu sané la ñepp am kenn baña ñak sama xol sedna sama xel dalna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.